salaam gars yi ñu ngi leen nuyu di leen bëgg yéen ñi nga xam ne yéen suivre chaîne bi di Sene Informatique ñu fi waxtaanee lépp lu jëm ci internet informatique ak technologie suñu vidéo tey bi dañu continuer suñu montage vidéo ci logiciel bi di Adobe Premiere Pro comme ni ñu ko waxee woon ci vidéo bi di passé tey dañuy expliquer onglet projet bii nii en détail bii passé defoon nañ importation gis nga ne ci lañ importé woon suñu vidéo yi nii kon dañ ci jàngee ne kon fii ci onglet projet liñ fi gën a soxla nga xamante ni moom moo gën a fës mooy suñuy vidéo yi ñuy importer pour mën a def suñu montage fii lay nekk léegi nag vidéo yi ni bari na ay réglage yuñ ci mën a def d'abord bala ñuy def réglage yi boo xoolee ni vidéo bi di gis nga ne su ma tegee souris bi day mel ni luy daw waaw lii nii animation la maanaam su ma tegee vidéo bi ci cat bi maa ngi ci commencement vidéo bi su ma buuxee su may dem day dem ndànk-ndànk da ngay gis ne kon mën na maa seetaan vidéo bi fii de la même manière bii nii tamit su ma defee noonu lay def bii nii su ma defee noonu lay def bii ak bii image la moo tax su ma taxawee gisoo day fixe parce que image la day fixe waaw léegi kon loolu mooy première kii bi beneen bi mooy bu ñëwee fii ci kaw gis nañ fi benn barre de recherche fii nii da ngay recherche li nga bëgg comme tey bu fii bari woon ay bagage doo am jotuk xool yëpp li nga soxla doo nekk di jeex ci biir mais mën nga recherche fii direct waaw boo xoolee fii ci wet gi ñu ngi la bindal 5 éléments ça veut dire que fii nii ci onglet bii nii éléments yi fi nekk yëpp nombre bi au total 5 la boo wàññee da ngay gis ne 1 2 3 4 5 kon lii nii mooy éléments yi bu fekkoon leneen dafay nekk tamit muy ay audio ay image comme yi fi nekk nii ak ay vidéo waaw yëpp daf koy boole mu calculer ko moom moo lay jox nombre bi fii nii fi ne nii 5 éléments kese lañ am beneen affaire bi ñu mën a soxlawaat fii nii mooy disposition kii éléments yi waaw boo wàccee fii ci suuf lii mel ne bouton bu yokk ak wàññi tey ñaar boo tegee souris bi gis nga ñu bind la ci suuf mode liste ça veut dire que boo ko bësee léegi sa vidéo yeeg sa photo yeeg sa son yi dootu feeñ comme ni muy feeñee nii ngay gis image bi nii mais daf koy def comme genre liste day bind benn ci kaw tur bi ak fi ñu ko enregistré peut-être ñaata minute la durée ak yeneen information waaw mën nañ ko bës nii ñu xool soo bësee gis nga nii la koy def mi ngi la bind fii logiciel de montage vidéo fii mu bind la Womon 58 142 fii mu bind la lii mooy turu vidéo bi wala son bi wala photo bi soo xoolee fii ci wet gi ñu ngi la bind fii fréquence d'image lii nii boo xoolee ci suuf da ngay gis 30 images par seconde wala 25 images par seconde 25 images par seconde waaw bu dee fii nii début du média mooy fan la vidéo bi commencé wala son bi fii 0 la def c'est normal parce que vidéo wala son wala mën di doon 0 ngay commencé fii nii mu defal la fin du média waaw fii la son bi jeexee wala vidéo bi boo xoolee ci cat bi mu ngi defal fii 21 secondes 18 tiers fii tamit mu defal la 12 secondes 23 tiers fii mu defal la 12 secondes 23 tiers parce que vidéo bi dama ko répété ñaari yoon moo tax waaye bii ci suuf boo xoolee fii gisoo dara parce que ab image la image comme benn image la mënoo am fii nii 25 images par seconde maanaam fréquence de l'image loolu pour vidéo kese nga ko mën am début du média mënoo ko am fin du média mënoo ko am waaw bu dee image moom nii lay mel juste tout image bi rek la lay wan kon lii mooy mode liste buñ ko delloo fi mu nekkoon mooy mode icône waaw mode icône moom moo nekk fii nga xam ne dafa la koy wan par image dafay bindal fii en même temps ci suuf tur bi fii dafa koy bindal mais dafay wanaale photo yi image yi ngay gis waaw léegi bu fekkee dañoo bës bii ci wet gi muy affichage forme libre moom tamit xeetu affichage en mode icône la waaw genre boobu la parce que ba tey image yi ngay gis mais avantage bi wala boog différence am ak mode icône mooy da ngay mën a déplacer image yi par exemple nañ ko bës xam nga ñoo nekk nii mode icône la ba tey léegi nag su ma ñëwee ci bii nii su ma ko bësee téye gisoo mën naa ko xëcc teg ko fii bii mën naa ko xëcc teg ko fii bii mën naa ko xëcc teg ko fii waaw bii mën naa koo teg fii bii fii lii nii mooy différence am ak mode icône da nga koy mën a déplacer waaw mais bu dee mode icône moom day fixé wu comme nii waaw ku ci nekk nag yaa choisir ni nga ko bëggee mais ñun on travaille avec le mode icône bii nii li mel ni aw rëdd nii di mel ne yokk ak wàññi loolu lay jariñ sax nag yokk ak wàññi mooy image bi ni muy feeñee ni nga yokk taille bi wala nga wàññi ko
waaw gisoo su ma yokkee gisoo day yokk gisoo ba nii fi ne daanaka lii vidéo bi yëpp la ma wan mën na maa seetaan vidéo bi fii daanaka su ma ñëwee ba ci cat yi nii gisoo su ma avancé day dem waaw parfois boo bëggee plus de détails ci vidéo bi mën nga ko yokk mais boo amee vidéo yu bari nga bëgg yëpp fës mën nga ko wàññi waaw loolu lay jariñ fii nii mooy trier les icônes par exemple su ma bëggoon a trier icônes yi nii xam nga fii icônes yëpp a ngi feeñ nii dañoo tegaloo nii rek par hasard léegi nag su ma bëggoon ñu toppalante par exemple A B C D waaw icônes yi nga xamante ni ñoom ñoo commencé A ñoo njëkk ci kaw yu commencé B ñoo ci topp yu commencé C ñoo ci topp loolu mooy trier waaw fii bari na ay façon yoo mën a utiliser pour trier yëpp peut-être di nga mën a essayer nga xool mais pour l'instant je ne pense pas que ni di nga ko soxla waaw donc mën nañ bàyyi noonu mais loolu lay jariñ boo ñëwee fii ba tey bouton recherche mu ngi waat fii nii boo xoolee ci wet gi mën nga utiliser contrôle F pour génne ko waaw mais comme mu ngi nii mën nga ko bës rek soo bësee mu génn gisoo mu génne la tableau bi bind li nga bëgg comme ni nga ko defee woon fii mais da ngay ñëw fii nga recherche par libellé wala couleur wala genre yooyu noonu waaw gisoo loolu lay jariñ fii parce que boo xoolee fii nañ ko defaat mode liste soo ñëwee mode liste gis nga fii am na couleur bu nekk fii couleur bi ak bii ak bii ak bii bokkuñu waaw donc mën na maa recherche par couleur su ma ñëwee recherche gis nga couleur a ngi fii violet mën na maa choisir façon couleur yi fi nekk et cetera waaw fii loolu lay jariñ boo demoon ba utiliser vidéo yu bari su la neexee chaque vidéo nga wutal ko ab couleur vidéo yi nga xam ne ñoo bokk ñu bokk couleur mën nañoo bokk libellé mën nañoo bokk ak yeneen yoo xam ne moom nga leen xàmmee léegi soo bëggee génne vidéo yooyu kase boo ñëwee ci recherche couleur boobu ngay seet wala libellé bi wala genre yooyu noonu waaw en gros loolu lay jariñ léegi ñu defaat ko mode icône bi ci topp nii ci recherche bi mooy nouveau fichier fii li mel ni ab dossier nii loolu lay jariñ sax créer dossier waaw léegi boo bësee gisee day génnee lii wax la nga bind ni mu tudd par défaut fichier lay tudd mais yow mën nga tàppee loola neex mën nga ko tuddee ni nga ko bëgg a tuddee dossier bi su ma ko tuddee nii léegi mën naa cee dugal ay fichier par exemple comme vidéo bi mën naa kaa dugal ci biir dossier bi su ma xëccee bàyyi bu dee photo bi mën naa kaa dugal moom tamit ci dossier bi damay bës téye xëcc ba ci dossier bi ma bàyyi gisoo lii lay jariñ léegi bi topp ci moom nii nouveau élément fii dossier woon fii nag élément la waaw boo bësee di nga gis yan élément nga mën a créer gis nga fii séquence dinañ ci ñëw incha allah yaakaar naa ci vidéo bi di ñëw wala bi ci topp wax mooy lan ak naka lañ koy créer naka lañ koy paramétrer tamit waaw lii ci des tamit yëpp ay éléments yoo xam mën nga ko créer lu mel ne vidéo noire lu mel ne calque d'effet dañ koy soxla lu bari sax lu mel ne fii nii cache couleur waaw yi légende yi yëpp ay éléments yoo xam ne buñ bësee fii mën nañ ko fee créer directement mais en même temps éléments yi nii mën nañ koo créer fii soo ñëwee ci kaw ba tey fichier nouveau nga ñëw fii gis nga projet nouveau projet lay doon séquence nouveau séquence a ngi nii fichier comme dossier bi ñu créé woon sànq tamit mën nañ ko créer fii boo wàccee fii calque d'effet bi ma doon sànq mu ngi nii mën nañ ko créer fii vidéo noire légende cache couleur yi yëpp éléments yi nekkoon fii yëpp léegi mën nañ kaa créer fichier tamit nouveau bu ñu neexee waaw léegi fii ci wet gi nii mel ne lu ñuul mooy le fameux poubelle waaw poubelle mooy jariñ supprimer effacer léegi dafa lëndëm nii parce que sélectionné wuñ benn photo wala benn vidéo mais su ma ñëwoon ci dossier bi ma sélectionné ko su ma ko bëggee supprimer gisoo feeñ na damay ñëw ba ci fii nii yi mel ne poubelle rek nga bës ko da koy supprimer de la même manière su ma bëggoon supprimer photo bi damay ñëw ma bës ko ma sélectionné ko ma ñëw bës poubelle bi mu supprimer ko su ma bëggoon supprimer yëpp damay sélectionné yëpp ma ñëw bës poubelle bi mu supprimer ko waaw kon yii ñooy yi nga xamante ni ñooy éléments yi nekk ci le panneau projet waaw bu ci nekk wax nañ lan lay jariñ léegi ñu bàyyi xel que ni panneau bii nii mën na bañ a mel nii parce que waxoon nañ ko ci vidéo commencement bi le fait que ñuy utiliser fii nii ci kaw disposition montage bii nii moo tax mu mel nii mais su ma ñëwoon ma bës assemblage gis na nii lay mel léegi affaire bi fii la nekk gisoo ko nii su ma demoon ma jëli ab vidéo gis nga nii lay mel kon melatu na meloon waaye vidéo yëpp fii lay nekk li may jël yëpp fii lay nekk exemple mën na maa ñëw ma jëlaat encore gisoo ko fii lay tegaloo
léegi su ma defee fii nii mode liste gis nga nii lay def affaire bi fii yëpp fii la ñuy tegaloo su fekkoon vidéo yu bari yëpp ay nekk fii d'accord su ma defaatee mode bi kon mu ñëw mën na maa yokk bu ma neexee gisoo ba mu sësee nii lay mel voilà kon mën na bañ a mel ni meloon sànq waaw mi ngi dépendre ci disposition bi ñu choisir ak interface bi léegi ñun dañuy dellu si waat ci montage comme niñ ko waxee woon ci vidéo bu njëkk ba ñu bàyyi ko ci waaw ñun montage lañu liggéeyee kon gars yi lii mooy vidéo tey bi objectif bi moo doonoon wane onglet projet bii nii lu muy jariñ ak yi fi nekk nii yëpp bu ci nekk lan lay jariñ waaw boo xoolee ci wet gi nii même fenêtre bi am na yeneen onglet yu fi nekk waaw boo xoolee fii yaa ngi gis ñu bind explorateur média bibliothèque info effet mais yii nii yi nga xamante ne soxla nañ ko ci yëpp dinañ ci ñëwaat encore en détail benn par benn comme lu ci mel ne effet waaw dinañ ci ñëwaat incha allah ci beneen vidéo mais objectif moo doonoon projet onglet projet bi ñu expliqué ko kon fii la ñu yemale vidéo bi di leen dig ak daje ba beneen yoon incha allah di wax ne bu fekkee abonné goo leen ngeen abonné ci chaîne bi ngir mën di jot suñu vidéo saa yu ñu dugalee bu bees mën ko seetaan mën cee jariñu ñu bokk ñu ñëpp jariñu incha allah bon vidéo bi ñëw ñu ngi wax ci le panneau source mooy onglet bii nii lan lay jariñ kañ lañ koy utiliser ak bouton yi fi nekk nii yëpp bu ci nekk lu muy jariñ moom la ñuy wax incha allah ci vidéo bi di ñëw jaa ngeen jëf ba beneen yoon